ci benn dëkk amoon na fa benn góor gu ragal yàlla, góor gu jub gu tegu ci siraatal mustaxim, ku nangu woon jaamu yàlla ak wéetal boroomam, góor goo xam ne ñépp xam nañ ko ci bañ li nga xam ne mooy bokkaale, ku daan soññ nit ñi la ak di leen ñaax ci maytu ngir ñu maytu bokkaale yàlla, ku kenn doon sunu boroom la ndax daf doon dund tawxiid gu mat sëkk. góor googu nekkoon góor gu baax. waaye ci dëkk ba mu dëkkoon amoon na fa benn mbedd moo xam ne garab gu mag moo fa nekkoon, garab goo xam ne ak rëyaayam foo ko natt weesu na ko. waaye waa dëkk ba dañoo dajale woon ñëw ca garab googu di ko jaamu. seytaane rafetal garab gi ci seen xol ba ñoom ñëpp ñu maase di jaamu garab gi ngir bokkaale ci sunu borom, di bokkaale yàlla, di jaamu leneen lu dul yàlla muy ak garab googu nag seytaane di rafetal nit ñi seeni mbir ba nga xam ne ku fa ñaan sa soxla day mel ni loo xam ne lu faju la. nga xam ne boo ñëwoon ni ko garab gi maa ngi lay ñaan xaalis, boo demee sa kër dangay mel ni ko am xaalis. te loolu yëpp seytaane moo koy def ngir buux leen ak xërtal leen ci bokkaale yàlla. waaye góor gu baax googu ba xabaar bi agsee ci moom naqari woon na ko lool. garab googu nga xam ne waa dëkk ba ñoo ko doon jaamu te mu nekk ci biir dëkkam, loolu nekkoon na loo xam ne lu ko métti woon la te it lu ko naqari woon la. ci noonu nag góor gu baax googu di soññ ay nitam waxtu wu nekk mu di leen waar, di leen yedd, di leen soññ ngir ñu maytu li nga xam ne mooy bokkaale yàlla, ak itam garab googu nga xam ne moom la ñuy jaamu ñu bàyyi ko te xam ne loolu ak réer la, pexem seytaane rekk la. góor gu nag tàyyiwul benn yoon ci soññ waa dëkk ba ak itam di leen waar ngir ñu maytu bokkaale yàlla, di jaamu garab googu nga xam ne yàlla moo ko bind leen. waaye nit ñi ñoom nanguwuñoo déglu benn yoon li góor gi di wax, day dugg ci nopp bi génn ci beneen nopp bi. ñoom daal xanaa gën a dëgërlu seenu jaamu ak itam gën a am pas-pas ci jaamu garab googu, gën a dëgër nag ci jaamu garab googu nga xam ne seytaane moo ko rafetal ci ñoom. góor gi itam nekk góor gu ñàkk, góor gu ragal yàlla gi góor gu ñàkk la gu amul dara. këram bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki. góor gi dépense nekk na lu ko jafe, boo ko joxee tey ngir mu joxewaat ko suba dana nekk lu jafe lool, ndax dafa saxoo dundee li nga xam ne mooy lu lew, dundee ñaqam. waaye lu mu def ci poosam ak lu mu jox njabootam nekkoon na lu ko jafe. ñàkkam gi nag taxoon naa li mu doon wax nit ñi kenn nangu ko woon déglu. waaye góor gi nekk góor gu sell gu ragal yàlla, goo xam ne yàlla kese moo fees ci xolam, bañoon li nga xam ne mooy bokkaale. waaye bi nga xamee ne góor gi moo ngi wéy di dund situation yooyu ak muñ gi nga xam ne moo ngi koy muñ ci li nit ñi di def mooy di bokkaale te mënu ci dara, benn bés góor gi daal di jël décision, maanaam jël ndogal ngir dem daggi garab googu, daal di ŋàbb sémmiñam gu mag jubale ca garab ga ngir dagg ko ci lu amul benn déng-déng. noonu nag la góor gu ragal yàlla gi daal di jubali ca garab ga ngir dagg ko. waaye ba mu demee ba ca yoon ba jub garab ga daal di dajeeg benn góor gu màgget, fekk iblis ci boppam moom seytaane moo soppaliku góor gu màgget, daal di dogaale góor gu ragal yàlla gi. bi mu ko dogaalee daal di na ko ana fan nga jëm. góor gu ragal yàlla gi ne ko garab gee laa bëgg a dagg. seytaane daal di koy laaj ne ko waaw ana lan moo tax nga bëgg a dagg garab gu rëy gee gu am ker gee. mu ne ko garab gee day am gi mu am ker ak rëy gi mu rëy ñoruma, yitteelu ma. li ma yitteel daal mooy bokkaale gi nga xam ne nit ñi ñoo ko koy bokkaale di ko jaamu, te yàlla moom moo bind garab gi, bind nit ñi nga xam ne ñoom ñooy jaamu garab gi. bi mu waxee loolu seytaane ne ko dëgg de nga wax, waaye nag tee ngaa bàyyi garab gi bañ koo dagg, ndax du la yàqal dara, mën ngaa toog ci sa ruq di jaamu yàlla te tooñ baaxul. góor gi daal di koy tontu ne ko waaw man mii de gisuma dara loo xam ne dox na sama diggante ak dagg garab gi, ndax bokkaale yàlla lu ne mën naa ko muñ ba mu des loolu, ndax lu bon la te it lu yàlla bañ la te lu ñaaw la. te dëkk bi garab gi daf leen yóbbu ci réer, gën leen a yokk ci réer, te ma bokk ci ñi leen war a gindi, moo tax ma jàpp ne am naa àq ci ñoom ngir dagg garab gi ba dootuñ ko jaamooti. bi mu waxee loolu seytaane xam ne góor gi moom dogu na ci dagg garab gi, te seytaane boobu ma nga soppaliku màgget mu màgget a màgget. daal di ne ko léegi de lenn mën naa ko, mën ngaa dagg garab gi mais avec une condition, maanaam
day ànd ak benn sart boobu moom soo ko matalee xam naa ne danga dagg garab gi waaye boo ko matalul moom doo mus a dagg garab gi. góor gu ragal yàlla gi daal di laaj màgget bi nga xam ne mooy seytaane daal di ne ko condition bi mooy lan, sart bi mooy lan. màgget bi ne ko danga may songu xeex ak man, soo ma ëppee doole daaneel ma jaar ci sama kaw mën a dagg garab gi waaye li fekk jaaroo ci sama kaw jàll doo mën a dagg garab gi. noonu lañu songowee góor gi ak màgget mi. góor gi moom au moins waxambaane la, am na kàttan. màgget mi màgget la waaye góor gi daldi yam na màgget mi ba ci kaw daldi koy daaneel. bi mu ko daanelee ba noppi màgget mi daldi jug songaat góor gi yëkkati ko ba ci kaw daaneel ko daaneel bu gën a métti bi mu ko daaneeloon. noonu màgget mi di apaat bu métti daldi na ko waaw yow ana nan nga def ba daaneel ma. góor gi ne ko man de li may def dara mënta dox sama diggante ak moom mooy dagg garab gi. noonu màgget mi daldi soox ba tolluwaat góor gi rek daldi téye tànk yi songaat ko. góor gi daldi yëkkati màgget mi ba ci kaw daldi koy dóoraat ci suuf daaneel ko muy ñetti yoon. màgget mi nag bi mu sonnee daldi sukk ci roon góor gi daldi koy ñaan ne ko man de dama bëgg a waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga. awma benn intérêt ci nga dagg garab gi ak nga bañ koo dagg waaye dama gis ne am na leen lu ëpp solo ndax yaa ngi nii ku ragal yàlla nga te dangaa bëgg a jàmm yàlla te sa jàmm yàlla dafa des ndax sa njaboot la nga leen war a dundalee ci boppam moo des. war ngaa liggéey di leen dundal boole ko jaamu yàlla su boobaa sa xel dana gën a dal, sa jaamu yàlla dana gën a ñoŋ. ba mu waxee loolu góor gi daal di koy tontu ne ko waaw loolu de dëgg la waaye nag ana li ma yàlla wërsëgalee ca laa mën a yem, ana nan laay def foofu rek laa mën a yem. yàlla li ma wërsëgalee dama koy sant ba noppi yem ci wërsëg woowu. màgget mi daal di ne ko waaw ndax su ma la ñaanaloon ci sunu boroom yàlla defal la saa boo yeewoo sa njaganaay nga fekk fa ab junne, ci misaal nga fekk fa ab junne boo xam ne dana la mën a dépasse añ ak reer ak ndékki ci bis bi nga mën ci am weccet. junne boobu ndax soo ko amee di nga mën a toog sa kër bañ a dagg garab gi, bañ a nekk di sonn di tooñ di jël àllu jàmbur wala ngay def dara. bi mu baabee góor gu ragal yàlla gi ba wax ko loolu, góor gu ragal yàlla gi ak situation dal dina ko waaw loolu kay dina nekk ndax dina mën a nekk ndax sama njaboot moom bëgg naa lu ma leen di taxawoo ba duñ manqué dara te itam bëgg naa itam sama dépense doy ba nga xam ne sama jaamu yàlla ak sama nekkin ci sama diggante ak sama borom dara du ci manqué. noonu seytaane bi daal dina ko mën ngaa dem sa kër, soo demee sa njaganaay bi boo ko yëkkatee di nga ko fekk junne, saa boo yeewoo sa dépense junne di nga ko fekk sa njaganaay. su boobaa xanaa dootoo talati nag ay garab bay dagg garab. noonu góor gu ragal yàlla gi daal dina ko baax na su dee loolu rek la amul benn solo mën naa dem bàyyi garab gi. noonu màgget mi daal di dem, góor gu ragal yàlla gi daal di dem këram ñibbi. góor gu ragal yàlla gi bi mu ñibbee këram bi mu àggee daal di yëkkati njaganaayam bi muy tëdd fekk fa ab junne, xolam sedd mu daal di kontaan loolu daal di sant yàlla. noonu itam saa bu yeewoo fekk ab junne ci njaganaayam. junne boobu saa bu ko fa fekkee rek daal di koy yëkkati jox ko ay soxnaam ñu def ci li nga xam ne mooy dépense su kër gi ba mu des muy dund ci teraanga googu diirub semaine, maanaam juróom-ñaari fan. bi mu nekkee ci loolu moom góor gu baax googu diirub semaine maanaam juróom-ñaari fan jàpp fukki fan maanaam semaine ak ñetti fan. ci ñetteelu fan bi ñetteelu fanu semaine bi muy fukkeelu fan bi góor gi bi mu xëyee daldi ubbi njaganaay bi fekk fa dara mu jaaxle lool nag waaye mu muñ loo ko yàlla jàpp ne rek lu yàlla dogal la. waaye bu mu xëyaatee itam ubbi njaganaay bi fekkaatu fa dara. góor gi itam nekk ci jaaxle boobu diirub ñetti fan jàpp ñeenti fan. ba mu nekkee ci loolu nag ba nga xam ne léegi xamatul nan lay def ànd ak mer loolu nag ci la góor gi daldi jëlee ndogal nag beneen yoon ngir dellu ca garab googu dem gori ji ko. noonu la góor gi daldi jëlee ndogal ngir dem gori garab googu. ba mu ŋàbbee sémmiñam ba mu ŋàbboon jëm ca garab ga ngir gor ko, bi mu doxee ba ca yoon wu sori ba fa mu daje woon ak góor gu màgget gi mu daldi dajawaat ak moom. bi mu dajeek moom góor gu màgget gi daldi ree daldi ne ko waaw ana yow fan nga jëm? mu ne ko tey moom jarul nga may laaj dara, ca garab gi laa jëm te dama koy dagg. bi mu waxee loolu màgget mi ne ko
déedéet garab gi kay doo ko dagg. la ma la waxoon lan moo tax defoo ko. mu ne ko ahankay li nga ma waxoon def naa ko. defee naa ko ni nga ma ko waxee woon waaye dafa dem ba ca biir nga wor ma def leneen loo xam ne bokkul ak la nga ma waxoon moo tax nag sama diggante garab gii dara mënu cee dox ngir ma dagg ko. noonu màgget mi daal di ree ne ko garab gi moom la ma la waxoon rek ngir nga dagg ko moom faaw nga jaar ci sama kaw jàll. ca saasa rek ñoom ñaar ñu daal di songoo bi ñu songoowee ki nga xam ne mooy màgget bi daal di yenn góor gu ragal yàlla gi ba ci kaw daal di koy daane ci suuf jël bu métti. góor gu ragal yàlla gi jël boobu jàpp na ko ab diir muy door a jug bi mu jugee taxaw daal di xool màgget mi xool ko noonu mu daw songaat màgget mi ak doole waaye màgget mi ëpp ko doole daal di ko yenn ba ci kaw daal di koy daane ci suuf ba muy ñetti yoon. góor gu ragal yàlla gi nag amatul kattan ngir xeex ak màgget boobu mu daal di laaj màgget bi ne ko waaw yow xanaa du ñoo fi daje woon man ak yow bi ñu dajee ñu bëree ñu songoo ngir xeex ma daaneel la jël bu métti ànd nan nga def ci diggante bi ba am fi doole ji ak kattan ji ba man maa daaneel. màgget mi ne ko man may seytaane taxawaayu yàqal la soppaliku góor gu màgget bi nga njëkkee ñëw ngir dagg garab gi ma daje ak yow li taxoon nga ëpp ma doole mooy dangaa àndoon ak yàlla nga àndaloon ndax boobu yàlla rek moo la taxoon a di def li ngay def. man dagg garab gi boobu yàlla rek moo taxoon nga di ko def yàlla kese moo nekkoon ci sa xol ak bañ bokkaale waaye yoon bii nga ñëwee nag ngir dagg garab gi wuute na ak yoon boobu ndax yoon bi moom sa intérêt bopp kese moo la yëkkati maanaam say mbiru bopp képp moo la yëkkati waaye yàlla yëkkatiwu la ndax fàtte nga yàlla bi ngay ñëw sa mbiru bopp ak sa naqaru bopp ak say règlement compte moom nga bëgg a faj moo waral nga ñëw ngir dagg garab gi waaye wuute na lool ak na nga ko bëggoon a defee. bi mu waxee loolu nag góor gu ragal yàlla gi dal di sëgg loolu nekk leçon ci moom mu xam ne yàlla kenn du ko njaxasante kenn du ko njar ci dara yàlla boo ko jubloo da ngay jublu yàlla gu set gu raxul dara. noonu la góor gu ragal yàlla gi dal di lajjee ci kanamu seytaane won ko boppam feeñu ko noonu la delloo ca këram tuubal yàlla ngir dellu nag nekk ku jub xoccu la mu ragaloon yàlla mu xool lu baree bari lu mu ci dolli nekk koo xam ne dara intérêt dootu dox digganteem ak boroomam. lii nag di histoire góor gu ragal yàlla gi ak garab gi ak seytaane bi ñu mën ci jàngatee jàngat yu am solo.